asalaamualeykum mbokk jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi doon xaar seen émission Takkusaanu Nabi tey ñu ànd ceeg Serigne Khadim Mbaye jànkatu xasaay bu mag dëkk ca Ngaay gàtte di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram tey ñu indiwal ko fii ci plateau bi mu war ñoo jàngal xasida di ko sant bu baax a baax bu loolu weesoo dañuy nuyu xalifa général kulli murid Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram lool di jaalewaat Baye Fall yëpp Serigne Cheikh Jëmbu Fall di ko ñaanal suñu borom yokk leeram te tax ñu ci barkeem ki nga xamante ni moo fi toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall moom it di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram yéen woyof lool ci kawam di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool barke xaside yi bu ko defee Serigne Khadim Mbaye lan doon àndal tey ci émission Takkusaanu Nabi Serigne Khadim Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare bu ko defee dañ lay jox rek nga nuyoo askan wi boo paree ñu xuus tuuti ci xaside yi. jërëjëf sëñ Jili asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mboolem mbokki julli ñu seetaan yëpp ak mboolem mbokki taalibe yi di ñaan ci barke sëñ Touba yàlla na yàlla def tawféex ñu ngi nuyu sëñ Mountakha Mbacké Bachir xalifatul am ñu ngi ñaan suñu borom yàlla fekk fanam mu yàgg fi lool te wér ba liggéey bii muy liggéey sëñ Touba mu yóbbu ko fa mu ko bëgg ànd koog taalibe yëpp ak ahlu islam gépp ci darajey Muhammadu Rasulullahi ñu ngi nuyu waa réew mi waa bitim réew di ñaan lii fi jaar muy mbas yàlla na ko yàlla jaxal tàkk ci barke Cheikhul Khadim di siyaare bu baax suñu Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko ñu ngi koy ñaan suñu borom yàlla yokk ay leeram taas na ci barkeem ji jërëjëf. nuyoo bi am na solo bu loolu weesoo ragal piite day xañ a wërsëg dañuy siyaare bu baax suñu bunt ci yoon wi Serigne Noohin Mbacké moom Serigne Mourtala di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ay cëram ci barke xaside yi Serigne Khadim Mbaye bu ko defee dañ lay bàyyi nga ubbee xasaayid rek boo paree ñu waxtaan tuuti rek bu ko defee ñu delluwaat ci xaside yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بركب سرين سالو يا مكرم في جارا يا
إني لجاهك خير أبدا كل صفار صلى الله وسلم إلا سيدك على جميع التصار لمتعمل الذي حديت لي ما تعني wax dëgg yàlla yaa mukriman bi am na solo lool neex na lool Serigne Khadim Mbaye yaa mukriman bi nga doon jàng sa eeru bopp la wala lu la dikkal la wala yow yaa ko xalaat rek jàng. waaw jërëjëf sëñ ji li ci laaj ba am solo bi yaa mukrima bi nag wax dëgg yàlla dafa am suñu waajur naan sëñ Boole Mbay ñi ngi ñaan yàlla guddal fanam wéral cëram ci defal ko mboodum xasaayit am benn air bu muy jàng bu nu neex ndeysaan air boobu ci laa ko déggee waaye nag njàng mi am na wuute non ni mu koy jàng wuute nag man ni ma koy jànge waaye nag ci air boobu laa espéré wu ba mën a jàng air bi waaw loolu rafet na loolu neex na sëriñ Boole Mbay yàlla na suñu borom guddal fanam wéral cëram tey su ma la doon laaj kan mooy Khadim Mbaye ak fu mu bàyyi ko ak sëñ Khadim Mbaye lu ko dugal ci xaside yi. waaw sëñ Khadim Mbaye de wax dëgg yàlla. waaw maa nga dëkk ngaay dëkk bu na jaxate gàtteeñ. xaside yi nag li ma ci dugal moom mën naa ni sama mag joo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñu ko wax Serigne Modou Galas Mbaye. Serigne Modou Galas Mbaye réew mi xam nañ ko. doon ab jàngkat. ñu doon ay gone waaye bëgg xaside yi lool. laa dogal ñu gimmi fekk moom mi jàng xaside yi. bu daan jàng ñu koy topp. di daw di ànd ak moom ba yàlla dogal ñun xàmmee bi ñu génnee ci école bi jógee ci daara ja yàlla dogal ñu ne ci wetam mu jigi bii dem ay jàng di ñu yóbbaale ñu koy aw di ko ba toll fii ñu toll mën naa ni sax xasida yi ci man wax dëgg yàlla mu néew wala bari ñu ngi ko mën ci ginnaawam yàlla ji Modou Galas ñu koy ñaanal suñu borom yàlla defal ko tawfeex baax guddal fanam wéral cëram te defal ko Modou xasaayid moom it ndeysaan yow sa waajur da daan jàng ci xasida waaw jàngkat la woon waaye moom nag jàngkatu tijaan la woon waaye nag bi mu jébbaloo sëñ Tuubaa fayee na ko doomi jàng xasaayid yi ndeysaan waaw waaye moom tàggkatu yeneen bu mag la woon waaw ndeysaan loolu de moom feeñ na ci njàng bi ndax ku dégg ni nga jàngee ak ni nga osé ni nga aisé xam ni feeñ na ci njàng mi bu baax ndax jàngkat da ngaa war a tarbiyawu Serigne Khadim Mbaye dem na daara jaar naa daara ñu naan daara njurul waaye nag dan naa dem yeneen yoon yoo xam ne dama daan dem ci sama coobaree bopp waaye nag ba fa nekkee nga xam ne waajur ngir war faa nekk boobu tawat dama di ko doon ba tax na loolee yàlla sottalu ko diir bu gàtt la fa def rek ñu delloo si waat ma waaye daan naa fa dem nag di fa yàgg lool ci daara ja daan nga fa dem di fa yàgg lool bi fi sëñ Saliou nekkee waaw loo xam ni sa coobaree bopp la kenn yóbbuwul waaw ndax man dama bëggoon daara ja man sama rakk ju daan daw bu daan dellu léeg-léeg maa ko daan yóbbu ñu koy wax Sall njurul dama ko daan yóbbu léeg-léeg yàgg fa ak moom lool xasida yu bari fa nga ko mbokkale waaw xasida yu bari mën naa ni fa laa ko mbokkale sëñ Khadim Mbaye def nga kaset waaw defoon naa kaset 2014 waaw defaatu ko benn kaset rek nga def defaatu ko ma nag defoon naa ay single nii rek ci loo woyoon ci kaset bi jàngoon naa ci xasida gu naan Sindiidi ak wal baladu Taybu ak yeneen xasida yu bari kaset bi nga defoon yaa produire sa bopp wala nit ñi ñëw gis la maa produire woon sama bopp nag yaa produire sa bopp yaa demal sa bopp studio fay studio ba jënd samay seede ñu tiireel ma ko waaw loolu gañe woon nga ci waaw gañe bu yem rek nag ndax booba dañuy ay ndaw di doog a door jàngkat yi est-ce que laajut ñu am ku leen yi jàppale bu baax a baax loolu moom ku ne xam na ni loolu moom ku ko xool tamit xam nañ ko ndax jàngkat yi liñ ne borom ñu mbirum Sëñ Tuubaa daa doon lu sensible loo xamante si nii faaw rek ñu jàpp ci ngir yàlla mbiram moo mel noonu mbirum yàlla boo ci nekkee day mel ni lu xaw a yéex fekk na yàlla moo ko namee noonu ndax yàlla lépp lu baax yóbbu dina ci am solo lool di jàppale tàggkatu yonent yi ndax ñii doo nga jar a jàppale lu ci waaye def tàggkatu yonent bi bu ëllëgee doo rus boo gisee ak yonent bi te ñii li ñuy def muy tagg yonent bi di ko woy ëllëg yowmal xiyaam yonent bi nee na seen baat yi wurusu marjaan laa koy def kon ñii jar na noo jàppale yëpp tagg yonent bi gars yi nañ ñëw di leen produit kon dañ lay bàyyi nga foofu tuuti ci xasida yi waaw léegi man déglu rek
dañoo bëgg sëñ bi rek. dëgg yàlla lii moom xam naa ni boo ko defoon ci màggal gii. ñun daal lépp loo gis dañoo bëgg sëñ bi rek. wallaay ndeysaan. màggal gi xanaa am nga looy. waaw yàlla baax na am na lu ma bëgg nag ci màggal gi xam naa maa ngi koy xool fii ak ñaari fan mu xatul. mooy fi ba altine. waaw bu xatul daal am na ko may waxtaan koo xam ne bëgg na maa def dara. ci màggal bi nga def ko yóbbalu màggal. def ko yóbbalu ñaan sëriñ bi fekk si nag ñu ngi lu bees loo xamante ni yaa ko fekk. waaw loolu moom maa ko fent. yéen ñiy safoo Serigne Khadim Mbaye. taalibe Serigne bi Cheikh Béthio bi. ah dëgg la. yéen ñi koy safoo di ko ndamoo xaar leen mu indil leen yóbbalu màggal lu bees tax Serigne Khadim Mbaye. yow fi ne nii maanaam yaa ngi aw ba léegi wala. aw moom xam nga man kii ma jaar mii sama mag. mën naa ne awkatam rek laa doon bu ko romee faatu. te ne bu ma demal nit ba siiw lool ba yàlla dogal ma xar ci ay programme it. du te bu ma amee benn temps pour aw ko rek. waaw yaa ngi koy aw danaa ko aw. yaa ngi am say programme bopp di dem. waaw maa ngi amaan daan. ni ngeen daan tourné bu ñëwaatee léegi nii est-ce que di nga amaat. bu ñëwaatee léegi nii bu yàlla dogalee ma jamono yi da ngaa xew de. ma am programme dem ma mu programme dama wuji rek. ndax jamono yi da ngaa xew. am loolu xew la da la bëgg. ah waaw nii ma dégg nga koy jàng de moom loolu la doo ci ay aw jeeg ak di. waaye aw mënut a ñàkk. am ñoo xam ne bu yàlla booleeg ñoom. avocat rek ngay magal. waaw dëgg la de ci ñoom. waaw dëgg la de. ay na ngaa doon beneen jànkat nag waaye ñoom. ndax sëñ Modou Galas moom. waaw lu waaye mën a dégg moo la formé. loolu la nag. waaw sëñ Khadim bu ma nee la noo jàngatee njàngum démb ak njàngum tey ak jànkat yi léegi yi ni ñuy doxalee dégg programme ñëw ci te woowuñu leen ak jànkat démb yi su ma la doon laaj tey sa xalaat loo ma ciy wax. waaw xam nga sëñ Tuubaa nag. daa doon koo xam ne moom yàlla du ko matal ci lépp. te moo wax ne tayam ñu ne dana fa wax a démbam. dëgg la man nga du ma ni gàcce ndax gàcce moom sëñ Tuubaa amul daray gàcce. amul daray gàcce wallaay dëgg kon tayam ju ne dina fa wax a démbam man loolu laay wax. ba tax na kon am na yoo xam ne nag jukkoy nit la yàlla moo koy mooñale ci muy jukko. waaye bu dee da nga di ab jullit di am murit di taalibe sëñ Tuubaa di jànkatu xasaayit war ngaa mën a doon foo dëkk war ngaa mën a doon royukaay. dëgg la ci lépp nag. lépp nag tënk na lépp. lépp nag moo ko waxee mooy lépp lu baax. lépp lu baax lii di lislaam di bëgg-bëggu sëriñ bi di bëgg-bëggu suñu borom. di bëgg-bëggu comme yéen mu yonent yàlla Muhammad. loolee rek ci lan la war a gis waaye nit wut dox sax day gis ci lenn lu mu lay xeebe wala lu mu naan accam ndax boo xasee ba tuddoo sëñ Tuubaa rek war ngaa mën a defar sa jëmm defar sa jukko ba ku la gis bëgg la waaye koo jaxasoo mu gën laa bëgg ndax nit dina la gis ngay dox mu bëgg la nii xëy na yàlla def ci yow ab taar wala nga am melokaan bu rafet waaye bu jaxasoo yow 5 minutes rek daal di lay xeeb te loolu nit a ko yóbbi sëñ Tuubaa dëgg la ba tax na kon loolu maa ngi ciy soññi di ci jiite sama bopp nag nañ góorgóorlu waat ci suñu digganteeg sëñ Tuubaa ci suñu digganteeg nit ñi suñu digganteeg xasida yi ak suñu digganteeg ñëpp te xam li ñu yor te rafetal ko te xam ne li ñu yor or la jamaa la waaw kon nag léegi loolu nag moom am na yàlla defal ñu ko yëpp daal amiin waaw ci barkeb sëñ Tuubaa amiin yow de ku la xool xam ni taxawaalu woo
waaw sant yàlla rek. waaw yow ci njàng mi rek ngay yëngu. am naa métier ba man ko. am nga métier. am naa métier tailleur laay def. tailleur ngay def. loolu sax xam naa nga wax dama ko laaj rek waaye sax xam naa yéen am na loo ci xam. man kay xaw ma ci dara dama lay laaj rek. maa ñëw may la. tailleur ngay def. tailleur laay def waaw. liggéey bi noo koy organiser. waaw liggéey bi wax dëgg yàlla liggéey moom bëgg naa ko. ndax fi mu ne nii àgg naa ci foo xam te ni xam nañ ma ci. ba tax na xëy na sax mënatuma chaque jour ma ne ci liggéey ba. waaye am naa koo xam ne moo ma nekkal ba lu ma am rek dama ko mën a liggéey ma xool ni ko organiser ba dara du taxaw. tey emprunté. waaw ak ñaan mu yokku nag. amiin liñ dese ci waxtu bariwul. waaw léegi da ngay tudd yàlla. ndax émission bi moom nit du fi dem ba ñaan te tuddoo yàlla. tuddoo yàlla. après ñu sànni kàddu yu mujj yi. loolu sax dinaa ci sawar ndax suñu sax jëm mi fi jógee. ndeysaan ku ne xamal na ko ci ñoom ku ne xam na leen seen diggante ak yàlla. waaw wallaahi yàlla ñoom Baye Fall yi moom ku leen wax ne tudd yàlla kon. ñu ngi ñaan bépp baytu sikar buñ fi yëkkati rek. yàlla na ko yàlla def aw yu jox ko Cheikh suñu sax jëm Fall. ak mboolem ku fi àndal bàyyi ko fi. amiin waay ci daraje maam Cheikh Ibrahima Fall. bismillah. tudd yàlla moom mënta ñàkk. ndax day couleurul jotaay bi. dëgg la jërëjëf Serigne Khadim Mbaye. wax dëgg yàlla li ñu cërale woon ci waxtu daa mel ni ñu ngi àgg ca cat la. kontaan nañu lool ci dalal bi. jërëjëf di la ñaanal suñu borom guddal fan yi te wéral baat yi. jërëjëf Diop jërëjëf. wax dëgg yàlla. biñ la contacté soxla la fii. metti doo ci dara da ngaa woy fa lépp. jërëjëf di la ñaanal suñu borom guddal fan yi. wéral ci amiin te yàlla boole na lépp. di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci émission bi. di ci jiital sama jigéen ju baax soxna Sooda Jong. soxna Sooda ka baax. waaw ku baax sunu jigéen sëñ Saliou sunu jigéen. tey wax sunu jigéen. bitiku Serigne Saliou. waaw ma nga ne ca asalem. di jaay ay voile. voile yu baax ci wàccaayu màggal. di jaay lépp kay bassin jasineer lépp. masin jasineer masin lépp rek borode autorise. ak borode simple bi. ku bëgg daal lu coton yi ci màggal gi na nga fa dem. bitiku Serigne Saliou numéro am nag mooy 599 75 20. ku ko woo am na cag-cag ak lépp rek. 599 75 20 77. ak Serigne Modou Fall Teranga. moom it di téer bu mën a ñaw. nekk fii route de Gounass. moom it di ku baax nga xamante ne day ñawal di ñu jox addiya Sëñ Tuubaa. ñaw yu rafet. moom numéro am mi ngi 77 424 11 39 Serigne Modou Fall Teranga. ñu ngi ko xam ci Fall Teranga. ndeysaan 424 11 39. ñu mujj baax la waaw bu ko defee tamit. dañuy nuyu waa Ngéwél Couture yëpp nga xamante ni lu nu sol lu nekk tamit ñoom it day ñëw yoon yu baax dinu ko jox. ki fa nekk nii di jëwriñ ji muy Serigne Mamour Diop. moom it di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom guddal fanam. numéro moom it ku ko soxla bëgg ci yu baax yi. prêt à porter yu baax 77 766 16 78. da nga koy wàcc ci numéro boobu rek. bu ko defee di ngeen ci am lépp. ñu ngi nuyoon nag ki nekk ci réew bi muy Serigne Amidoune. di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ci leen te yokk lépp. ci barke xaside yi sëñ Xaadim da lay bàyyi nga sànni sa kàddu yu mbudd rek ñu tëj jotaay bi. waaw kàddu yi cant képp la doon. maa ngi lay siyaar yow sëñ Jili mi nga xam ni yaa ma dalal fii ci émission bi. ak sa kii bi. Amidou mu baax mi. gis nañ taxawaay bi yàlla na ko yàlla yokk ba fa ngeen bëgg yi fi àgg fa rek mu weesu ko ci barke Cheikh Amadou Bamba di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew di ñaan ci réew mi jàmm yàlla defal nu tawfeex defal nu jaamu yàlla gu na nangu defal nu gudd fan ko gu wér
ak jaamu yàlla gu ànd ak tawfeex màggal gi ñu dëmmal lépp luñ ci yéene bu ko ci defal Sëñ Tuubaa yàlla ubbi ñu buntu xéewal yi te mu ànd ak jàmm ak tal ñu màggal ci jàmm ñëwaat ci jàmm te daf ko aju bare te lépp ànd ak lu yàlla gërëm ci daraje Seydina Muhammad. jërëjëf Serigne Khadim Mbaye kon mbokk jullit yi mbokki taalibe yi lii la leen indiloon ci émission Takkusaanu Nabi ci Ak7 TV yéen ñi ko doon xaar comme lu leen ko waxoon rek ndaanaan yi nekk ci biir réew mi yëpp yi nga xamante ne doon toog seen rëbb ñëpp di leen jëli indi leen fii ndax bëri réew mi bëri na ay ndaanaanu jàngkat yu mën a jàng Serigne Khadim Mbaye mi ku teew leen fi jàng xam ni du goneb kenn na ko ñëpp waajal nag ndaanaan yëpp di leen fi ñëw ni ma ko waxee woon murit laayeen xaadir ñaseen ñëpp di leen ñëw bu soobee Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf Serigne Khadim defal ñaan يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرته وتيسر افتح لي لهم طريق سيدنا ابواب خير الرزق بركب سرين سالم